sunu groupe ba yow yang koy bëgg yaa ci naka ci naka ndax sa digënté ak ndey ça fait 1 an ngay and ak xalé bi diko xol mu dila xol xolal tafa melen ni xam mu tekké ko amal loy bëgg ak loy fay deng nga li ko ci donon exploiter nako xamal sa bop ha je crois que fuñ tollé dépasser na niveau bo xamné dañ la wara indiquer li nga wara def wala li dépasser nañ ko xam nga légui qu'est-ce qu'on va faire bon dañ koy baye conscience mu réfléchir oui après mom dina console bop té dara gënuma fi metti moy sank bi may ñew boy koñ bi xam nga sa kayo man sa problème yow lan dañ lan la jot ak ñom bañu wax ak man lo jot ak ñom ñu nekk affaire dafa xaw da ngay waru lan nga may xol rek qu'est-ce qu'il y a lan la yow sama rek yalla nga dér ak way kay bax nga ni duma bax da sama rek lan la da nga xamul sa valeur yow goor xamul sa valeur han yow xamul ni yow yaay pobar di xorom sans bo bokul neexul sama rek certificat de respect yow ya kay jox sa bop kenn mënu lako jox sama rek te digënté ñaara ko yoré han ben lam ci loxo du yëngu bu doon bay ba tey mëni xalé bay na walam bu yag mais yow nak sa wal ya kay bay sa bop du xalé bi mo la koy defal yow ni la xalé bi topé bu ko topé won yu ña ba ki ba tey benen problème lañu waxata waye kenn waxat benen pro ki ma te yow lan la han qu'est-ce qu'il y a sama rek aduma li nga wuti ci all bi mi ngi fi ci kër gi lan mo la déssé te ki defal ni fi ci gannaaw lo fekk ngeen ci man ma dem ngeen ci bilal geejju way ñu wax sa problème yow yow ñu ni sa affaire dara leeru ci neexul ba neexul waye gañi liñ mo wax deug la ma ngi melni dekkuma ci dekk bi ma ngi melni mengo mak sama jamono te ñi may wax de gisuma fuñ ma gëné gisuma luñ ma ëppalé gisuma luñ may xébé légui sama der yaquna ma daan romb ni diko nuyu muy rénd ke tan lu may xalaatal ndey taxna ba jaratuma ci koñ bi dara ci adina tumal gi de xawma fan la koy dindi xawma nan lay def rek ba li dañ sama der bi ndey ak lu mënti am ak lu ma mënti jaral dina la jot bëgg rek neex yàlla neexul ba neex waaye dootuma ndaw lan yaay dootuma ndaw ilaha illallah sayidina muhammad rasul sallallahu alayhi wasallam ndey loolu nan la mën a amee yaa ngi fàttaliku yuur bi la tafa tàggoo pour ñu dem réveillon ko entente nu ma xamul lan lay ren wax naa ko ne naa ko ñun rek ñooy baal amul dara dañuy jëm ànd baali te man bu gisee ma cotiser sax moo ma tax man xamu fi kenn man bu dee man rek du ma baal fi bés ma ko def man la ak samay xare mais su may waxee rek mën a maan waaw du ma wax lu leer te lay mu jot dul loolu xam naa li nga wax ntaam ñooñu doyu ñu ma dara demen dama amoon habitude bu génn feneen bi réveillon bi man réveillon famille rek la ñuy def chaque année loolu moo tax wa mais foofu buuba moom mii ñëw sax ay ñaari rakk mi jigéen lay àndal kooki famille la daa moom dañ maa doyu daa waaye tante wax cee tamit man kat du ngeen ma jaaxal ndax sama ñaari doom a daje xawma fu may féeti te it li ñu lay wax dafa naqa dee weddi ndax ñun naka jëkk fii rek la ñu dajaloo ci kër gi togg lekk naan du ñu dem fenn waaye nag comme demee ni nii te yow xamoo fi kenn day daal di doy waar xanaa lenn daal moo ci nekk mooy mën naa lenn sax bàyyi leen ngeen dem ay deux heures yooyu ngeen dellu si ñëw parce que su ngeen demee noonu ñu ne dana wér
mana pa bi rek fini tan dal baye sax man cotiser wona ba pare jaral na ma sax bu ndé dama man ma baye man ma ba teb mom kay dina def mom kay budé amoko fi andal ken neku fi dina dem way pour ngén té la ñibisi rek waaw waaw koku man nako wa légui su ngén démé ba 2 heures ngén dem ok man na nek man nga lool ñu def non Wah, ni lana. Kalau bayar dengan nyuruh tanggut nang lah. Baru bukan beli. No, pernah nak peras. Baru bukan dah memang dah terset. Utang langsung sebab gue gerau. Saya. Ada pun nanti cari nak. No, no boy. Kami dah terset dua ni. Kau pun nanti boleh. Hah? Dayam, semal bumbu bumbu. Bulu beri nak kok? Ani yang wisdom ni. Ada belum? Dari lingkung dah sama. Tapi sko. Ayo, sambil kita jalan. Bayar bulan masa mana? Sambil kita jalan. Mana yang mana? Hah? Bayar buku je, buku je masa kasir. Okay. Nai mana level ni? Tout le monde est métier. Tu as dit que tu es un peu plus. Je suis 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 un ça ngane ta fa mo la def li ya ni la def lem nalane won lepp lu la bunti dal ak lu mu metti metti ñu wax mako waye li nga wax tay de amna nakaro xamne ba mu juddo ba legi tay la kay soga ndax nday awma kenn ku dul yow lepp lu may daw sa bopa jant sa rek ya tax lu nekk itam lepp le nako ci aduna ngir yow sa benn bis kon yaakaaroon naa leneen ci yow lu dul lii sama yaakaar tas na bu baax a baax wax nga dëgg waaye dinaa la ko baal àq ndax li tax ma di la ko baal mooy dëgg gi nga janoo ko wax ma ko ndax néew na say ay moroom yoo xam ne lii di la dal tey dina leen dal ñu dëj seen ndey di ko ko wax waaye nag maa la ko yare waaye dafa moo ma bett dafa moo tas sama yaakaar su ma yëboo ne man kay maa la war a bal àq ndax lépp lu la dal su boppa jant sa rek su ma yëboo ne mana ndax man maa faboon Moustapha boot ke sama digg gannaaw mu matt ma waaye ma nit defu ma dal
ndax nit rek la. Kon kay jamono moo ma nax, ndax nitu jamono ñoo mel noonu. Ñooy def képp koo si lebal lu baax rek lu bon na lay fay. Moustapha. Na yeah. Ba. Lan nga? Yow Mado dara. De. Xam nga man Tafa. Man de dafa am lu ma jaax. Man daal dama seetlu fan yi yëpp. Saay boo wàccee rek ñibbi si si kër. Man loolu jaaxal ma. Daan ñëw samedi ba samedi. Mado dara. Yàlla dara. Xam nga dafa am benn examen bu may préparé. Ah mën a mën nag naa ñëw fii comme ça gën a féex pour mën a xoolaat kay yeeg yooyu. Waaw yow ma defoon ne bëgg a féex ba mun a jàng moo tax ngay financé kër tant fii ku la fi jàngal. Tafa xam nga lu ma bëgg la ma la waxoon ci commencement ba doomu gor. Waaw yaay daal. Ah bu ma ne yaay man toujours duma bëgg rek. Yaay li ma la wax la damay jàng le son yi la moo ma tere. Déedéet le son yi daal te yow la wax ma dëgg rek nañ waxtaan moo gën. Yaay daal ma daan dem dematuma ndey dafa génn jikko yu sew yoo xam ne man xaw ma ko. Waaw daf may wan ni moom fat ci këram ba tax na lu mu bëgg a jëre teg ko sama bopp man jigéen du ma yab ma bàyyi ko këram ñibbi si. Yow nag yaa ngi door yëg si yow mi day won nga ma jikko boo xam ne mooy fay naroo nar naroo fay naar ba xoramoon Moustapha ndey di sarak ndey di jigéen ndey di xaleel loolu sax dama ko jëlale waaye yow cër ba la ndey yóbboo ci seen kër teg la fa ndeyam gën laa bëgg man mi la sukkoon jur lu la ndey mënoon def ci àddina su fekkoon dafa taxaw sa kaw bopp di fay ci sax nga war koo mën a muñ xool démb te nar a fay ngor. Baye na Diop xoolal téel kii bi fermement nga liggéey sa liggéey ya looy xool. Papa tey boo wàccee ngoon nag ma xaar dama la soxla dama bëgg ñu waxtaan waxtaan bu am maana ndey. Patron mënta dafa am benn xale bu ma fi ñëw benn nag léegi mais sans papa dafa feebar daal ñu ngi woo ci kër di ko ndaw ba xam ko. Waaw waaw loolu lañ ma waaw dawal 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 ok merci dawal léegi dawal. Waaw dawal. À chaque fois deux ñëw lan la. Non temps yi sama papa dafa feebar ba moo tax bu mu wàccee rek damay teel a ñibbi loolu moo tax maa la bëggoon gis sax pour nga waxal ma ko sa yaay nekk du dara su sama papa feexee rek naa fa jaar sat yi. Xool nga papa bu feebar ak yaa ji feebar waxuma loolu taxumaa jub li ma tax a jub moo ma gën a ñore waaw Tafa. Dàppale li ma sama yaay jàngal ci mbirum jigéen dama ëmb. Dëgg? Dama ëmb. Waa ndey koo def loolu. Yow ñeme nga maa laaj kan moo ma ëmbal ku la mooy. Man. Yow. léegi tey fii ak li waxal ndànk tu nit ñaaw ñu dégg kenn waxtaan ndànk. Lu may wax ndànk te nga wax li nga wax. waaw de dama leen laaj rek. waaw ndey xoolu man li nga wax jaaxal na ma tuuti
légui yow té man xam nga mëno teub teub rek wax nit lolu mo wax lo xamni waruko mu teub teub nangou ko comme ça est-ce que dem nga passer visite wam ma nit rek ci mbéd bi muy dem manela yam ëmbël lima wax daf ma leer waaw du kenn ku dul yow yow tafa wa dit day lan la dit lan la nga wax li nga wax non gis nga non man teub nga wax ma lolu defu lo vidéo bu fekkenti ni sax lolu wax nga ko nit bala mu ko meuna nangou tamit mais nga dem ni def ay prise de sang sax demu set ndax dara ci bokk ni ba xam sax man ba mu meuna xam lu may nangou won nangou comme ça rek fi nga bëgg jëm xamna ko bu baax jom bul def lu la dal nga joy ko rangoñ fajul dara jomb na joy yow sa kanam duma ne rek jigen la di wacc sam bop dedet len rek la li yebi dañ ma yere ci ngor muñ ak jom li ma dal metti na lool man dina ko muñ ndax kep ku la gëna mëna muñ mo la gëna jégg yalla la neex def lu la neex tamit mën nga ko wax ndax la nga bëggoon am nga ko waaw légui nak lenn rek mo fi dina la bàyyi sa tranquillité ak sa conscience desoog yàlla.